mu dellu ci li ma doon wax ci Omar ibn al-Khattab ni mu bëgge woon jullit bu nekk di dox doxinu yonent bi te loolu mënul nekk xëy na ñi nekkee sportif mën nañu ko ñi nekkul sportif mënuñu ko léeg-léeg nga xam gis ñoo xam ni ñoom dañuy sëriñ lu waaw di xawa sëqët loo modd sëqët yéeg xëcc laafa ba ci nopp yi dafa ni pour nga gëm leen te fekk na du noonu moo tax mu daan leen dóor karawaas ba ñu ni ko du noonu bàyyi ko parce que yàlla wax na ni ku gëm moo la gëmloo kooku ay karawaas amu ci solo ba mujj mu bàyyi ko Seydina Ali moom moo jàppoon ni violence verbale mën na ci dara looloo tax fu mu séen groupe bu góor yu taxawaalu defuñu dara mu yuuxu leen moom violence verbale la ko daan faje mu yuuxu leen yaa ashbah rijal yaa ashbah rijal wala rijal wa yaa ashbah rabbatil hijal di ñaan jigéen ñi pour ñu tekki seen lami tànk yi takkal ko góor ñu nasax ñi parce que góor gu nasax nag foo ko jigéen ñi dindi seen lami tànk yi takkal ko ko moom rek la mérité wul leneen moo tax Israël mas nañ ko faje seen góor ñi ndax dañu bewoon ba mu ëpp bew xam nga bew bu mel ni bi fi xewoon fii ci Sénégal ba tax góor gi Mor Sassoum jóg ni daf koy combattre dem seeti sëñ Babacar wax ko ni ko trop c'est trop Sénégalais yi dañu bew te booba wax na dëgg parce que booba baxa bu ñu daakaandee xew ak basin bu ñu gome ak dalli double talon yu ñu dóor ba mu jeng nga fuddanu boole ca di wogganti ko rekk nag mu ni lii dëppoowul ak lislaam na ci nit ñi génn koo gis rekk ma nga tagal bonekaare la mu ca man def na ko la ca Sëriñ Babacar man def na ko ba yu bari wàññeeku ci nee na namm naa Maodo di ko bind ñetti at pour mu may ma audience mu tëma ticc ne ci 3e année ba la may soog a may audience ne ma ni tey daal baxa laa koy solal pour mu kontaan ne maa nga defar baxa bu ñu dàkkaande nee na ñëw nuyu ko toog ma gis kanam gis sévère ba mu ëpp ne ma di waay kii maa ngi ko namm ñetti at gi gisuma ko ma sañseel ko ñëw mu di ma Père Ndiaye ne sama xol bi tàng jër ne mu ni tekk ba yàgg mu ni ma ko àndal
ma ne ko man rekk ànd mu ni cëy seen jamono kenn kuy dox mel ni mbooloo ne ma xam ni mbubu mee ko neexul ne ma dem rekk summeeku te yooyu yëpp ci yaru diine la bokk yooyu yëpp ci yaru diine la bokk dëgg la nag aada dina bare doole ci réew ba gaañ diine loolu dana am aada laa wax dana bare doole ci réew ba gaañ diine loolu kenn amu ci pexe maa ngi fàttali ko bés góor gi sëñ Babacar Si ñu ñëw di ko ndokkeel waaye sunu yëgoon sax duñu ko ndokkeel ku nekk a ngi sol mbubu basin bu ñu gomee ñu ngi topp ci ñun di taggaate nu topp mbedd yi ak poussière bi naka la ñoo agsi defe ni dafay kontaan waaye keroog daf nu wax sunu paqumam ñun ñëpp ni yéen seen kër maam aada yàq ko ba noppi ngeen di ko yokk aada yàq ko ba noppi ngeen di ko yokk lii lan la ku leen jur ba ñu topp ci yéen di takkaate ngeen nekk ci mbedd mi di sol yére yu ñu gome ak poussière bi xanaa séexluwu leen keroog lu mënu waxul daf ko fàtte waaye keroog it lanu dénk lu nu war a def fii ba yowmal qiyaama waaw Muniru Saar a ngi toog Mansour Sy ngi toog Saliou Sarr a ngi toog Cheikh Tidiane a ngi toog mu profité ci nag lii ma leen di wax bu ngeen ci génnee bu ma fekkee ci bàmmeel sax danaa ko yëg parce que font baaxul keroog lu nekk wax na ko te dañ ko doon ndokkeel si ndax ci ngénte la ñu jóge te ngénte la doom ba man lañ ko tudde muy taawu Serigne Mansour Cheikh Tijani ñu ñëw di ko ci ndokkeel waaye fekk na ca ngénte la sax àdduna yépp ko fekk te booba kër gi kenn du nuyu sa morom te ñu war a dem ngénte ji seetal loolu te kenn du nuyu sa morom ku ne sa morom ay sa noon soxna sukkan wax ni ku demul ca ngénte la dootoo dugg ci kër gi seetal loolu ba tax nu forcé dem ba nu demee fekk nañ fa àdduna yépp waaye boo gëmmee doo ni nit a ngi ci kër gi waxuma la wax waaye kenn noyuwul àdduna yépp daje fa Ndar Louga Thiès Kaolack fépp ala jéemat sekk dem ba ñëw mooy càmmiñu soxna su sekk bi jur Mansour Sy ñépp toog ni parti nis tuuti Alaaji Mbay ñëw déey ko mu daal di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin ndax lii lañu waxante bii nun famille bi
ndax lébu dafa sédd ndey loolu lu am solo la ci ñoom waaye ñoom lañu d'accord ca Ndakaaru mooy suñu ñëwee kàddu gi nañ ko jox Serigne Cheikh te loolu ci la Alaaji Mansour d'accord kon nag sant yàlla rekk a ci des kon nag Serigne Cheikh koo tudde doom bi rekk d'accord nañ ci waaye Serigne Mansour nag yónni na ma ci yow nee na nga tudde ko sa bopp moo ko ko gënal ndax da ngeen ko wëllërante woon ci kanamu sëñ Babacar Si mu ni ma tëyit doo nit buy xatal ku xat yaa xatal sa bopp wante ñun ñi la xam ci sa barke turandoo mësuñu yëg koo xatal mukk ni loolu duma ko nëbb mukk waaw parce que ci façon boobu rekk lay jëfandikoo bu neexee Babacar Si baax na bu neexee astukan baax na bu neexee Alaaji Malik baax na bu leen neexul je m'en fous noonu rekk la caaxaan baaxul dafa am bés ziyaar bu rëy am fii ci Tiwaawan ñu waxtaan fa waxtaan wu rëy yàllaate ba mu noppee maag Serigne Mansour ñu taxaw mu ni ma yaa ngi jëm Dakar ma ni ko waaw mu ni ma soo demee na nga ñaan ndax jigéen ja ca Ndar bëgg naa mu ñëw waaye koo xam ni mbokk gor yi nga kenn mënul tëb tëb laaj la kon nag dañuy ñaan ba ko yàlla di yolomal ma ni ko kon su ma demee Dakar def ci ñaan ndax daan naa ko di ñaanal laaj ko yàlla dogal may dem bay dugg Dakar rekk ma ni mujjin lii fokk lii dugg ci ma ni chauffeur bi wëlbatiku mu ni ma fu nu jëm ma ni ko Ndar ñu dem Ndar ma jël jigéen ji dugal ci biir oto bi waa kër gi xam ak a ximmi loolu sama yoon nekku ci mu ni ma jël sama saak bopp ma ni ko xaju fi mu ni ma sol sama mbubb ma ni ko xaju fi ni chauffeur bi ayca ñu nga wuti Tiwaawan bi muy agsi fekk na waa jàkk ji génn Serigne Mansour ni ma xanaa danga fi fàtte dara ma ni ko fàttewuma fi dara soxna far si lay mu bëgg a jëm fii ma ni déet kaay mu bëgg a jëm fii ma ni déet kaay kii këram la ñëw sëy siwul dafa ñëw këram acca ubbil ko bunt bi mu dugg mu ubbil ko bunt bi mu dugg boobu façon
moom laa xam xaw ma beneen façon waaw ne bu ma fa nekkoon di diisoo naa fa am ñaari weer ndax ñanu fa nekkal ñépp noog ñoo ma bokk bi ci des mooy ñetteelu fanu sëñ Babacar ci suuf benn mbokk wax fa wax bu rafet daldi wax ni Serigne Cheikh mooy Sidina Aliyu bu kër gi ñu tàccu ba mu àggalee ma ni ko aw kuy Umar ibnul Xattaab mu ni tekk ba mu yàgg ni mu yéen man li ma wax ku ma ko wax loo ni ko yaa xam ne waaye fekk na nànd naa la fa mu jëm waaw ndax am na kër goo xam ni bu fa jéem dara la borom tëral rekk moo ci am sol leneen du fa dox yàllaate ma yëg ci moom ne xaw na mer lool waaye mer ma mujj na deñ ndax mer ma daf ko bëggoon sësi ci Sëriñ Moustapha c'est-à-dire tànn ko muy leaderam te nag comme ku yàlla yeela ci àdduna mu doxal fa doxalin bu am solo ba bés war a ñëw Sëriñ Moustapha présider ko ñu yëgal ko àdduna yépp ma di ko dégg mati ba bés bi des 24 heures Sëriñ Moustapha ni leen ndax yëgal ngeen ko Sëriñ Cheikh nga jotuñu fa dem nangam dal di woyofal mu ne dem leen seeti ko ñu ñëw seet si ma mu wax ma waxuma waaw yëgal nañ ko àdduna yëpp nangam délégation ba kenn nga ca koo xam ni ku ko gën a gëm sëriñ Babacar amul ku ko gën a gëm sëriñ Moustapha amul ku ko gën a sopp Cheikh Tidiane amul ma xool ko ni ko ana sëriñ ba mu ni ma nga fa ma ni ko soo demee nga nuyul ma ko ni ko namm naa ko danaa ko seet si waaye ñi ci des xooluma leen moom rekk laa xool ni ko namm naa ko danaa ko seet si waaye wax ko ni ko affaire bi na ko teg ci suuf mu ko def mu ne lii lan la xanaa kon àdduna bu tukki la ma ni ko xanaa affaire bi yaa ko moom bopp ma ni ko soo demee ni ko Cheikh nee na teg ko ci suuf bu ko def mu dem wax ko mu ni ko kon nañu ko teg ci suuf kenn du ko def parce que xam naa ko maa ko yar lu mu wax rekk am na fu mu ko teg noonu lañ ko mujj bàyyi moom it comme amul jikko wolof ci ëllëg sa mu seet si ma ni ma baal ma àq ndax xaw ma woon nga baal ma àq mujj na lu may yónnee ci Sëriñ Moustapha ci farata moom laa koy yónni mu dox ko te du ci yàq dara te boo amee woon jikko wolof du ko mën dafay jóge loolu dafay baax ci réew mi mel ni Sénégal
waaw daf ciy baax te itam